man kuma suma gis ci aduna fo am ndox di jito ci aduna bi yow nit na nga bëgg lek lu nga ngay fété fété il faut nga faxa faxa ci jëw c'est yalla sun borom Aïcha, mani bak ba djibna andak Ose Evans jongante lan wote neex baat man nga way mba nga deg ko Aïcha ñewal ñu jongante ku ñu gagné di nga am 25000 benn bay tap 7 mètres per cal xamna grand bu ko koy ñaw dal di tourner ci bir rew mi dinañ la yobbu mbadaxun yobbu la tata gin yobbu la pour jobas fofu yépp di nga fa dem ay bo gagné 500000 ngay laal xar kuy bu reuy 120 mètres jazzner lañ lay jox album 8 titres 2 clips vidéo tournée internationale numéro yaangi ni ci bo ci bëggé bok hotel 33 628 11 11 33 628 double 11 nga daal di bok ci jonganté bi cey Ose Evans ak Tabaski gi jonganté baangi non
ñu duggal ko avay ko service commercial bi ñu toj dekk bi mu xolé ni ngay jëlé ni jël ni ma ngi jël sama jarbat on se démarre le vidéo tay nga ay de lay france ok non non sama jarbat on nous annonce avec vidéo du dos ah Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Il faut que tu aies une norme, tu aies une charme affaire, tu aies une charme affaire. Je ne sais pas si tu aies une charme affaire. Je ne sais pas si tu aies une charme yo, uma jemu ci yow ay pexé du bax quoi légui ndam umi ba dindi nga lolu dindi na ko ya dama bëgg légui nga melni koy tok tok légui bu may way nga andak man ni la buma ngangé nga ngang buma waccé nga waccé mu melni yaay way denk friolé ñaalo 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 gëna go dangël ay way ye ye légi nak système la xol légui ni nu quoi ana li yow ah mi ngi non djel na ko mu ko li lay wax ni yeb djulo ñewul té lay ka def mu téma la bo lek sidem lek la yow aw koy lekka mais umu lan mo tax liñu son bo ba legi djeloko wa do mi ngi ni ana video bi ah duma ci xam man dama umu li nga tey muy leer ni rek bosso dara